ko tegoon addunaam yàqu dafay fen Fouta Tampi nee na ko loo am tegal ci taabul bi cigarette la ko gis mu téye te nattu bi dal Fouta Tampi mun na dal keneen ku dul moom kon neen leen ko jàppale neen leen ko teg tànk neen leen ko suturaal neen leen ko dimbale ndax li ko dal bari na ñum dal ci kër yi kon yéen suma ay modérateur bu ngeen gisee Fouta Tampi jëlal leen ma ko bu ngeen gisee Fouta Tampi jëlal leen ma ko ci demande yi may naa leen liberté provisoire ci commentaire yi la ma doon wax naa ko jeex na ku gis Fouta Tampi indil ma ko ñu jaay géej gi 1 million laa bëgg ñu jënd ci géej gi waa Fouta ana géej gi Ama Cissé géej baa ngi bitig ba waa léegi ñoom nu ñuy ñëwee pour jënd géej yow nga toog nii di ñu wan sa yaram bu nice bi nga liis nii maa ngi door a ñëw maa ngi door a ñibbise nii maa ngi woon bitig ba waa mais ñu xaar ba suba ñu jaay géej gi kon nañu commandé rek bu subaa ma livré ñëpp ah non man duma joobee noonu Fouta xoolal ñu laa guddee ñu ci minuit mooy non Boussa moo doon joué dangaa guddee mu ci minuit mooy non duma mun a jaay géej gu ma gisul loolu duma ko def maa ngi nii bébé baas laa war a liiwal yóbbul géejam 10 kilos non neen bàyyi ba suba nga nekk ci bitig bi 19h ah dañuy bàyyi ba suba 19h waaw bu suba nga nekk ci place bi inshallah man moom doo wàcc te jaayoo 1 million man maa la ko wax man Serigne Ndane tey inshallah waaw parce que duñu mën a jaay nga toog nii sol sa yére bu sexe bi jongoma ba yàqu toog sa lal bu seer bi ñun ñu jënd sa géej duñ ko def dofuñ dina jàpp ñu dañuy bàyyi ba suba wala da nga bëgg ñu jël quelques commandes am nañ jël quelques commandes ok mais maa ngi doon wax sànq balaa ngay yéeg dégg naa lépp en fi dañu commencé na la yàlla defal jàmm dama bëgg nga xam dara ci suma tur man suma modérateur yi da ngeen may jëlal par benn nit xaw ma ñaata nit a mën a jël Heaven bindal ma ndax yaa ngi fi yow Heaven Limenes Heaven soo fi nekkoon ma wax keneen mu jël Heaven yaa ngi fi wala nekkuloo fi Heaven Limenes moom laay laaj mu ngi fi wala nekku fi ah ok Minasu mën nga jël xaaral léegi yeneen modérateur yi baal leen ma Minasu rek di jël s'il te plaît ah baal leen ma moom kenn parce que damay bañ mu jaxasoo Fouta yàlla nattu na ku ne nattoon na nit nu ne sa ay erreur kenn du la ci juge kenn matul waaye yàlla moom sa destin fu mu koy jaarale lay jaar tu es fatigué mentalement da nga fatigué émotionnellement et physiquement ñun duñu yàlla mënuñoo jeexal nattu bi de waaye dinaa la garanti ne mboolem ku bëgg Ousmane Sonko ci réew mi billahi wallahi tallahi baal na la mboolem keneen koo xam ne sa erreur moo tax nga tooñ ko baal na la ndax nit matul nattu yi la dal nag dal na keneen waaye ku nekk ci réseaux sociaux yàlla du ko suturaal ndax réseaux sociaux moo amul sutura ma bëgg nga xam ne Kaliphone Sall muy wër live ne lam la ameel bu ko tegee sa àdduna yàqu dafay duul mënta yàq sa àddina ndax bi la yàlla di bind gisul ko waaye may rafetlu nag reconnaissance bi nga am ci moom ba ne moo tax ngay jaay góor rek la mën a doon may rafetlu tam ni nga jàppee ay mbokkam waxoo ci ñoom dara lu ñaaw góor rek la mën a doon gis nga neen ko wax tëddee cigarette bi mu la gis nga téye du gàcce ku dépressif mën na naan mën na màndi nga ne Ama Cissé non may ma nuyu followers yëpp ba pare ñaar leen non xaaral lan la Kaliphone wax ne photo la am na ko ci yow lan la may ma nuyoo ba pare ziar ñaanal ñëpp jàmm yàlla xam na ni jàmm rek laa bëgg man damaa sonn ci coow te pour ñu ma toll nii
maa ngi fàttaliku góor googu tuddoon Matar te mu xaru bëgguma doon bu jigéen bi politique bi ngay wax sax ànduma ak APR àndatuma ak Ousmane Sonko ma bopp laa ànd ak sama géej ak sama yëg waxuma kenn lu bon defuma kenn bon waaye dafa fekk dama toll foo xamante ne nii maa dul xeexal kenn ndax kenn ndax man dëkk sama démb ba tey mu may rattrapé géej bi ak géej bi de gannaaw yàlla ak yonante bi dama koy sante Kaliphone Sall tax ci moom la jaar ba Malick Ma may ma téeméeri junni kenn ci TikTok bi naan maa ngi saaganteeg moom wala maa ngi weranteeg moom man dëkk nit ku nekk am nga looy nëbb si yow nit ku nekk am nga loo xam ne topp na la te bu doon sa sagol du la topp xëy na sama karma moo may rattrapé waaye man damaa sonn dafuma fi nit waxuma nit lu ñaaw man awma xarit si Ahmed awma àndandoo man lu ci ëpp yow laay waxal ba démb dama leen dimbali ma ngir yàlla loo am pour xelal ma jàppale ma parce que sa xel doy na ma xam nga daxalal dëddu lépp ci ma tollu nii bàyyi lépp uniquement rek pour liggéey am lu ma amal sama bopp su ma amee mun ko jox sama njaboot mu leew si Ahmed man yàlla dafa def nañ suñu famille dañoo rëy macha allah dañoo yaatu mais yoruñu te gannaaw yàlla yonte ñoom ñëpp ci man lañu bootu sama kër gii bu ñu tëdd woon léegi dama la koy woon lépp dañuy tëdd ba tëdd si saal bi góor ñi si saal bi la ñuy tëdd jigéen ñi tëdd si beneen néeg bi sama néeg la man duma ko bokk ak kenn dañuy ñëpp si man la ñu nekk samay doomu mag samay rakki yaay samay ndijaay ku ñëw ci man ngay ñëw dama dem ba fi may wax nii dama ne man dund bi may dund lan moo ko jarati yaa Ahmed moom mënuma man damay bégal nit ñi ay barki Seydina Muhammad béguma bëgg naa bég mais béguma yaa Ahmed dama sëy 13 ans tas mosuma yenu nebal fay samay doom sama ki ma tasal ëpp ma doole nangu jor samay doom ci moom pour ma teg bët samay doom problème la aw ma avocat aw ma lu ma jëlee avocat ma toog muñ loo yàlla c'est Ahmed lu bon lu ñaaw lu ne dama koy dégg pourtant man dama ko bon fekkewu ma fu ñuy bone te doonu ma bon te dama bokk ci ñu baax dama dem ragal góor et pourtant c'est Ahmed am naa lu ma yor lu ma téye loo xam ne manit téye naa lu rëy de mais yàqante bi après quoi ma gañe ci lan man maa dëddu àdduna boobu yëpp maa bàyyi defante bi maa bàyyi waxante lu ñaaw maa bàyyi tongoo ma fukki si sama géej gi ak sama yët bi man defuma dara lu dul toog jaay ma tey maa ngi nii jaay ma 100 francs laaye ñu ma doon seetaan 700 et quelques personnes ñoo ma doon seetaan jaay ma 100 francs noonu laa wàccaale laaj leen parce que ragal naa sax na damay jaay du wala damay jaay du parce que su ma ko waxee day indi coow indi problème mu indiwaat coow ma jéem a reculer gis nga nit ku nekk dafa am koo koy bàyyi am looy seet te Kaliphone Sall taxaw na ma yàgg na maa taxaw donte dëkk am na xët-xët bu nu jàpp nitam waaye tey bu ma demee bay liggéey c'est grâce à lui te mënumaa taxaw ne sama góor la ma ànd ak moom tey may nangu naan tey jii du sama góor ndax lim may wax wala lim may def moom moo xaj ci man waaye man xajuma ci moom lu ma mënti wax moom moo ko sañ dama koy bàyyi li ma dese sama dund gi see Ahmed li ma rëccu mooy sama démb waaye sama tey damay jéem a liggéey lu ma amal sama bopp bu loowatuma xeexatuma ŋaayootuma rayanteetuma amatuma sax force rayante bi sax mënatuma ko force xuloo bi mënatuma ko parce que man fi may wax yow nii parce que Seydina Muhammad wax ko mu neex man damaa dee nii di dund di dox man dama dee nii di dox te man xam naa ne dund ba see Ahmed xoolal léegi laa ko naan ñaar la woon benn bi jéem a bii sànq lañ ma ko jëndalaat lii laay naan pour mën a nelaw su may lekk problème la bu nu maa lekk pourtant defuma fi lu bon waxuma fi lu bon mais dama dem man maa sonn man bu fekkee ma tooñ nit man rusuma di jéggalu doomu aadama uniquement pour ma nekk ci jàmm ak salaam man taluma rayante taluma defante ndax man nit ñi dañ may gis si may kaf diree mais bégguma
damay béggal ñëpp mais bégguma c'est amel famille bi ma am famille bi ma yor xamuñu man ci lu may nekk xamuñu ci lu may yendu xamuñu ci lu may faral xam nga lu ñu xam lii soxla nañ ko lii la ñu bëgg am nañ problème bii ma rey sama bopp nag musuma jaay sama bopp bi ma tasee yéeg juróom-benn at du góor bu ñemee taxaw ne moo ma tiim ndax man loolu dama ko seexlu du man mais dama yor famille boo xam ne dañ maa yaakaar ma yor njaboot goo xamante dafa tasaaroo munumaa tee sama njaboot nangu nañ ne sama loxo ma yor doom boo xamante ne aw ma ci moom lu ma neex ma sëy bu rafet dëkk loolu natt yi ma yàlla teg yëpp ma jàppale yàlla rek moo ñemee teg na te du teg jaam lu mu àttanu ma nangoo koo tegoo mais man defuma doomu aadama lu ma dal nag politique moo ko teg bi ma demee ba xam ne lu ma dal politique moo ma ko teg ma jël politique sànni ca xaj jël géej gi ak yéet di ko jaay ma toog jaayuma pour ma jaay problème la ma cible ji nekk ci internet bi yëpp pour ma jox leen ñu jënd ba mën a am lu ma suturloo dafa naa la loolu mettiwul du lu metti reyu ma nit def ma lu deful xulawumaa kenn ci taw maa kenn mais c'est am rek mënu ma bëgg damaa bëgg rek ngir yàlla jonte ñu jéggal ma te baal ma te xam ne man damaa sonn damaa war a dund te dund ma gis nga barki démb bi may jaay benn xale bu góor boo ñëw ba ci bitig bi ñee ko ci direct bi gis nañ ko di ma daggatal saag ne daf may rey ñu bëri na wool police kii tudd Ibu te di ñëw foofu mooy jóg di xeexaa xale bu góor bi man def ma dara man même bu kenn jëndul sax ñu ma may jàmm rek téléphone mënu ma ko wax lu bon am na duggur tànk ba mu wax ko ndax taxawu na ma même bu nekkee benn fan la defal na ma ko lu baax te tey jii bëggoon naa xam man lu ma ko def loolu mooy sama man problème laaj naa ko démb magab bi ma woowee ma ne ko damaa bëgg nga waxal ma ko lu ma ko def bëgg naa xam lu ma ko def si xam ne du ma ko bon mais barki Seydina Muhammad ak sama bakkanu njaboot su xaru dagganoon tey ma xaru man bu xaru dagganoon barki yonent yàlla bu xam ne ma xaru ndax nag xajatuma ci réew mi xajatuma fi saa yu ma toogee ba foog ne maa ngi ci jàmm balaa 10 jours ñu andi ma problème tegal ma ko lu ma yëgul lu ma tënnu te du lu ma def lu ma wax lu du jaay rek laay def si amee si dañ may woo di ma saaga ay ndey tim Kaliphone luñ ma yekku ñetti fan yi dañ koo fàtte xama luñ ma dara Kaliphone lu ma yekku da koo fàtte dafa ma ko waxuma ko jotewu ko moom dara mais man maa mujjee dem ba damaa sonn parce que Seydina Muhammad su ma amoon tey ku ma dëkk bu ma mën a dugg dem fa ba Sénégal barke leeru alxuraan ma def ko ndax Sénégal gii ma dëkk aw ma fi jàmm aw ma fi salaam boo waxee ñu ne la ak Ousmane Sonko la dal wala nii wala naa xëy na yàlla moo ma sàkkee nii sàkk ma ak naqar ma war di naqaru ba keroog may diyee su ma diyeewee noppala ko ñëpp a noppal ko parce que am na dund bu nit di dund boo xam ne jaratul ngay dund parce que ba sama dund dafa métti man aw ma xarit man aw ma àndandoo man daw ma restaurant man daw ma boîte man nit doxul ba gis ba barke Seydina Muhammad mais dama dem ba dama ne man tey xaru bu dagganoon barke leeru alxuraan damay xaru bu ko dagganoon damay xaru lii nag laa bëgg a wax maa ngi lay jéggalu nag ci li ma lay teg nii du lu ma gënal du lu ma bëgg mais man maa dem man ba dama maar damay dox nii rek ne dama dee maa ngi jéggalu nag mais dama maar damay dox nii ne dama dee démb heure bi may wax yow gis nga ko def du ma nelaw su ma jógee café laay naan def sama yoon du ma lekk taluma ko lépp rek bëgg liggéey concentré sama liggéey di jéem a kaf-kaf lu ak big biglu mais béguma xaw ma lan mooy problème yoo waxee ngi ne ma chaque jour da ngay jooy rek laa dese man su ma jooylee nu may def man rom nag rek laa dese jooy rek laa dese li dis nag dama koy bàyyi ci loxoy yàlla lu yàlla na ma ci bat yàlla doon dalee li des nag Kaliphone Sall lu mu yor lu ne na ko teg ci taabal bi neex benn la naqari benn neex benn naqari benn di génne samay taat ku ko gis dangay faatu fa yàllaaw de menace nag moom laa sonn bu amee lu mu yor ci man na ko teg ci ndeyu taabal bi
neex benn naqari benn neex benn naqari benn lii rek la mais man sama lomotif nit yor ko ci kaw réew mi neex benn naqari benn lu mu yor na ko teg ci taabal bi mu jeex tàkk mu am jàmm ma am jàmm Sénégalais am jàmm Mamba rayul weer Mamba rayul weer lu mu metti dama koy surmonter damaa bokk nag ci famille bu baax yor ay doomi jigéen ñi ma ñu wurus may daw lu bari waaye neex benn la naqari benn la lii moom bëggoon naa ko wax lu mu am rek na ko teg benn yoon ndax bu ko tegul tey dina ko teg suba bu ko tegul tey teg ko suba na ko teg benn yoon ku ci jot ci waaw Kaliphone Sall man sa baay Cheikh Ahmed may wax ak yow wax ju ma concerné xam naa ne amoo yërmande ci nit waaye loo am génneel tegal ci taabul bi Fouta Tampi lam wax ak yow bu doon gor nga di nga comprendre mais doo gor xamoo àddina xamoo àddina yéen ñi nga xam ne nag Fouta xam nga lan la sa luwaas bi ñaata la. Cheikh Ahmed man bëggatuma kenn ku ma jox. non waxuma dama lay jox waxuma duma la jox question bu simple la laajte sa luwaas ñaata la loolu laa laajte. daa war a ñu jënd géej gi. non ñëwaguma ci géej gi damaa laajte danga may tontu. 362 000 la. ok fayal naa la ñetti weer man may ut suma nit ñu la ko jox wàccal live bi suba ñu jaay géej gi.